mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Moctar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su ne incha allah. tey dañuy ubbi benn buntu bu bees di wax ci wàllu labat muy wàllu fiançailles muy étape bi nga xam ne moo njëkk ci wàllu sëy. ndax xam nga ni ñaari way dencante balaa ñuy dugg ci néegu sëy léeg-léeg waaji ci boppam dina labat ndaw si jéem a fexe xam am ci moom information ci wàllu jikkoom. loolu la ñuy wax labat nag ci islaam dafa nekk mbir moo xam ne islaam daf ko yoonal. islaam daf ko autorisé ci nga fexe xam lenn ci nit ki ci jikkoom, am ci lu ñuy wax benn aperçu balaa ngay tabbi ci sëy ba. lay wone ni labat wala fiançailles dañ ko yoonal ci islaam, benn waay dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko dama bëgg takk benn soxna ci ngiiru ansaar, ci waa ansaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko est-ce que xool nga ko? waa gi ni ko déedéet. mu ni ko izhab fanzur ilayha fa inna a'yunil ansaar shay'un. mu ni demal nga xool ko ndax kat jigéenu xeet woowu dafa am lenn lu nekk seen bët ya. kon ci xadis boobu ci la ulamaaw yëpp sukkandiku kon ni kat islaam yoonal na li nga xam ni mooy labat. yoonal na ko nag, waaye dafa am nag ay charte yoo xam ne daf ko ci teg. am na ay conditions yoo xam ni moom la islaam rëdd ci ñaar ñi nga xam ni nooy labatante. ba ci njëkk mooy labat ci islaam warul yàgg lool. dafa war a nekk ci diir bu gàtt juste nga fexe xam ci ndaw si lenn ci ay jikkoom, ndax nit kenn mënu ko xam. waaye damay génn ak ndaw si ngeen def ñetti at, ñeenti at, juróomi at, loolu islaam gërëmu ko benn yoon. ndax gis nga ab doomu aadama nit li feeg dëkkoo ak moom mënoo xam ay jikkoom. tey nit ki mën nga génn ak moom fukki at te doo ko xam, mu nëbb la boppam. waaye bis boo ngeen dëkkee ñaari fan, semaine, nga xam ci moom lu bëre. ba tax na kon islaam la mu bëgg mooy labat gi nekk ci diir bu gàtt, lu mel na weer wala sax lu yées weer, dem fa benn yoon, ñaari yoon, bu ko defee ngeen fas sëy ba. tey nag dañu gis ni tey jamono yàqu goo xam ne tey boo xoolee li nga xam ni mooy diiru labat yi tey boo xoolee mooy gën a yàgg sax ka sëy yi. te day gis ñoo xam ni def nañu juróomi at ci labat, gis nu def at wala ñaari at ci sëy. léegi gis benn xale bu jigéen ak xale bu góor boo xam ne génn nañu 5 ans di génn, wala 10 ans sax di génn, waaye buñ leen boolee ci néegu sëy daana ko at wala ñaari at gën caa bare sëy ba tas, muy lu doy waar. kon daal charte bi njëkk mooy wàllu fiançailles warul nekk diire warul jël diire bu yàgg, dafa war a gàtt ci islaam. ñaareel ba mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom nooy génn, waa ji ka muy labat, ñoom ñaar waruñu di wéet. islaam daf ko tere. waruñu di wéet, waruñu di ànd tam di tukki, waruñu di ànd tam di lambare fu nekk nu dem fa tamit, ndax loolu day ubbil buntu sheytaan. te yonent bi alayhi salaam nee na laa yaxluwanna rajulun bimraatin illa thalithahuma sheytaan. mu ni góor ak jigéen du nu wéet mukk li feek seytaane ñëwul taxaw seen diggante ñetteel leen, te boobaa kat mën nañu tabbi ci lu neexul yàlla subhanahu wa taala. kon daal
ñaar ñiy génn war nañu fexe le maximum possible nuy moytu di wéet wala di tukki ndax yooyu islam mayeegu leen ko. islam balaa mu leen koy may fokk nu fas sëy bi ba noppi boobaa nu mën a ànd wéet wala nu mën a ànd tukki ensemble. waaye sëyeegu leen ngeen ànd di voyager ensemble di wéet fu nekk ngeen tabbi fa, loolu kat yéen a ngi ubbil buntu shaytaan. ñetteelu sart bi ci wàllu labat mooy ñaar ñiy labatante tamit amuñu droit di jonjoo, amuñu droit tam di def ay préliminaire rapport sexuel, amuñu droit tam di sëy ñoom ñaar di def rapport sexuel. loolu islam mayu leen ko ndax sëy ba fasoogul. kon nanu xam ni tëralinu islam bokkul ak yeneen tëralin, ndax am na yeneen tëralin yoo xam yu dul islam xëy na ñoom daanu yoonal loolu, mais islam ci boppam xamul loolu. moom waa ji balaa ngay mën a am joteeg ndaw si wala ngay mën sax di jonjoo ak moom di def ay préliminaire ak moom, boobaa day fekk nu fas sëy bi ba noppi nga mu sogalay dagan, ndaw si dagan la yow tam nga dagan ko. waaye am ma ci cadre fiançailles loolu moom islam mayu leen ko benn yoon. ñeenteelu charte bi mooy ñaar ñi nga xam ne nooy labatante nañuy waxante dëgg, tenir un langage de vérité, ku ci nekk wax sa moroom dëgg, bañ a fen sa moroom, bañ ko dig loo xam ne bu ëllëgee doo ko mën a matal. loolu tam lu ci am solo la. kon daal ci diiru labat gi wala jamono bi ngay labat na nga fexe ba kenn ku ci nekk bu mu nëbbu moroomam, bu mu nëbbu boppam moroomam. te tey boo xoolee cause divorce yu bëri tey li tas yi lu bëri li ci ëpp mooy ñàkk respecté engagement ya nga xam ne moom nga digoon ndaw si. tey moo tax nga gis heure bu sëy amee rek nga dégg ndaw si taxaw ndax nga ma de waxoo ma woon lii, bu ko defee loolu indi jafe-jafe. moo tax ci wàllu labat gi kon ku ci nekk na tenir un langage de vérité, wax sa moroom dëgg, wax ka li nga mën ak li nga attan, bu ko defee bu ëllëgee loolu bañ a indi ay jafe-jafe. waaye bu fekkee ca labat gi nag da nga wane beneen image, wax ndaw si la nga ko wax lépp dara du ci dëgg, ndaw si tam nëbbu la boppam tamit, loolu tam day indi ay jafe-jafe rek. juróomeelu charte bi ci wàllu labat mooy ñaar ñi nga xam ne nooy labatante li fekk sëy bi fasawul, ku ci nekk am nga droit retiré wu génn ci ba set wecc bu fekkee da nga gis benn jikko wala doxalin ci sa moroom boo xam ni kat delul sa xel. tey bu fekkee waa ji da lay labat nga gis yow ndaw si ci waa ji ni waa ji du wax dëgg wala day naan sàngara wala day def yenn bàkkaar yi, boobaa mën nga ci rocceeku bu gaaw a gaaw, islam du la daan benn yoon ndax sëy bi fasoogul. wala yow waa ji nga gis ndaw si muy def naka sudul noonu wala nekk ndaw soo xam ne jikkoom rafetul, boobaa tam mën nga ci gaaw nga rocceeku ci, ndax kat islam du la daan ndax sëy bi fasoogul. kon daal ci ñoom ñaar ñépp ku ci nekk am nga droit retiré wu bu fekkee di nga gis benn jikko joo xam ne doyu la ci sa moroom. juróom-benneelu charte bi mooy tere nañu ci ñaar ñi nga xam ne nooy labatante muy waajeeg ndaw si, tere nañu waaji comme mi ngi entamé di wax ak ndaw si bu mu ko bàyyi mukk di wax ak keneen, di labat ci kaw labat, loolu dafa xaraam. comme yaa ngi labat ndaw si di waxtaan ak moom ci projet sëy, bul wax ak beneen jigéen mukk ci cadre sëy, loolu islam daf ko tere lool. naka noonu tam ndaw si ci boppam comme mi ngi wax ak waa ji ci projet mariage, moom tam bu mu wax ak mukk ak beneen waay ci beneen cadre projet mariage, wala di accepter beneen proposition boo xam ne keneen ma ko koy def pour wàllu sëy bu mu ko accepter. kon wàllu fidélité nanu ko bëggee ci biir sëy noonu lañ ko bëggee ci wàllu fiançailles, muy ci wàllu jamono labat. waaye tey loolu bokk na ci li yàq adduna bi tey waa ji tey mi ngi labat ndaw si, waaye tam mi ngi labat téeméeri moroomam. ndaw si tamit waa jaa ngi koy labat, waaye moom tamit yeneen waaye noo ngi koy labat, muy loo xam ne tey lu doy waar la. te loolu li muy wone tey mooy ñàkk sincérité ak ñàkk dëggu tey ci pas-pas yi, moo tax sëy yi tey du soxe. ndax sëy moom bu fekkee ku nekk da nga am jikko séeneen, boobaa sëy ba du yàgg.
moo tax wàllu fiançailles islam ni mu ko tëralee mooy waa ji bu sa kàddu jibee ci ndaw si rek waxal ak moom amuloo droit di formuler beneen demande de mariage ci keneen wala di accepter beneen proposition naka noonu tam ndaw si tamit comme waa jaa ngi wax ak yow bu keneen ñëwee na nga ko baare ni ko kat am na sama morom bu fi nekk moom laay waxal projet mariage kon demal nga taxaw fale bu nu juboowee xayroon bu fekkee juboowul nag nga sogee mën a indi sa demande. kon wàllu fiançailles dafa am nu ko islam tërale kon nañ ci bàyyi xel bu baax góorgóorlu ci xam ni phase la boo xam ne moom moo jiitu sëy nanu fexe di ko defee ni nga xam ne noonu la islam rëddee bu ko defee pour nu mën a am gërëmal borom bi subhanahu wa taala waaye bu ñu ko jàppee étape boo xam ne étape bu naxante la loolu tam day feeñ ci sëy ba day tax sëy ba tam du mën a yàgg yal na yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.